alhamdulillah waaw niñ ko xamee koor sunu borom moo ko farataal ci xeet yi fi jiitu woon farataal ko ci xeetul islaam yàlla subhanahu wa taala moo bind lim bind mu tànn ci ay mbir yu ko gënal suñ borom moo bind doomu aadama yi tànn yonent yi ñu gën ci yonent yooyu ñaar fukk ak juróom-ñaar yi alquran tudd te ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne ci biir ñaar fukk ak juróom-ñaar yi ñaar fukk juróom yi suñu borom da leen a tudd en tant que ay yonent waaye mu dolli ci ñaar ñoo xam ni da leen a tudd waaye tudd leen en tant que yonent yu mu yónni waaye daf leen a tudd en tant que histoire bu dox seen digganteeg Moussa kenn ki mooy Xudar bi yàlla nette ci suratul Kahfi keneen ki mooy Yusha ibnu Nun di remplacer Moussa ak Haroun ci banu Israil ginnaaw bi ñu fi jógee xale boobu Moussa àndaloon ba muy tukki pour seeti Xudar wa iz qaala Moussa li fataahu fataa boobu mooy Yusha ibnu Nun li ëpp ci ulama ut tafsir niñ ko waxe suñu borom tànn kon ñaar fukk juróom yooyu ñu gën ñaar fukk juróom yooyu mu tànn ulul azmi muy juróomu yonent yi di Noox di yonent yàlla Ibrahim di Moussa di Isa di yonent yàlla Muhammad ñu gën ci yonent yi mu tànn yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu gën ci yonent yi suñu borom bind juróom-ñaari fan tànn bésu ajjuma mu gën ci fan yi suñu borom bind 365 jours ci année bi tànn bésu Arafat mu gën ci yàlla wàcce ay téere tànn alquran mu gën ci téere yi yàlla wàcce ay diine tànn lislaam mu gën ci diine yi suñu borom subhanahu wa taala indi ay xeet sàkk ay xeet ci kaw suuf tànn xeetu yonent yàlla Muhammad mu gën ci xeet yi suñu borom subhanahu wa taala ay bërëb yu bëri ci kaw suuf suñu borom taamu ci bërëb yooyu yi ko gënal mooy jàkka yi mu tànn ñetti jàkka yi ci gën muy al masjidul haram ba nekk Makk al masjidul nabawi ba nekk Médine al masjidul aqsa bi nekk Jérusalem ca Palestine suñu borom subhanahu wa taala sàkk fukki weer ak ñaar mu tànn li nga xam ne mooy weeru koor mu gënal ko ci weer yi suñu borom sàkk ay malaaka tànn jibril mu gënal ko ci malaayika yi doon seen njiit kon fukki weer yeeg ñaar 12 mois yi suñu borom tànn ci weeru koor mu gën ci weer yi weeru koor woowu nekk loo xam ne tuutiwul suñu borom mi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi niñ ko xamee mboolem attey lislaam yi ya ca ëpp wala ya ca gën a bëri fuuf wala bu la neexee nga ne lépp ba mu des tuuti ñu ngi ko farataalee Médine julli lañ farataalee Makka ak li nga xam ne mooy tere lu aju ci wàllu tatfif muy wàllu fraudeur ndaxte saar ba koy jàngale muy waylun lil mutaffifin allazina ida ktaalu ala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yaxsiruun saar woowu muy suratul mutaffifin makkiya la donte borom xam-xam tafsir yi xaw na am wuute ci ñoom al imaamu suyuti wax na ci téeréem boobu al itqaan fi ulum al quran ne makkiya la waaye borom xam-xam yi wuute nañ ndax dëgg-dëgg màkk la wàcc wala ci yoon bi yonent bi gàddaay diggante màkk ak Médine al qurtubi wane ne mi ngi wàcc ci yoon wi ak ñeneen borom xam-xam tafsir wane ne ci yoon wi la wàcc waa donte wàcc na ci yoon wi yenn borom xam-xam yi ilxaaq ko ci as-suwar al makkiya muy saar yi nga xam dañu di jàppee ay saaru makka ndax la ñuy traité di wax ci wàllu yowmal qiyam di wax ci wàllu tawxid di wax ci wàllu bokkaale di wax ci li nga xam ne mooy atte yéeféer yi yooyu te loolu moo nekk ci saar wi su ko defee atte yi ñoo wàcc ci makka daanaka kon mën nañ ko li ci ëpp nag muy koor di azaka di aj makka di umra di muuraay di jihaad di li dagana jënd li dagana jaay atte yëpp ñu ngi wàcc li nga xam ni moom mooy Médine te ci ëpp nag ñu ngi wàcc ci ñaareelu atu gi koor ci la wàcc aj makka ci la wàcc li nga xam ne mooy azaka ci la wàcc kon at yëpp daanaka fa lañ wàcc yonent bi alayhi salaam ñu ngi farataal ci moom koor ci ñaaru at ci gàddaay ci weeru Shaaban alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna fukkeelu at beeg benn ci gàddaay gi ci shahru rabiul awwal loolu boo ko wàññee mooy alayhi salaatu wasalaam woor na juróom-ñeenti koor kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam koor wàcc ko yàlla teggilu ko koor bu fekkoon am na koor ku muy wàcc moom lay doon te woor na juróom-ñeenti koor kon li muy tekki mooy koor dafa nekk lu sax lu dëgër ci lislaam lu ñu war a def wàccul kenn parce que yonent bi woor na juróom-ñeenti at kon bu fekkee moo woor te yàlla nee na ko li yaghfir allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar te nag de yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi ci jiitu ak yi ci mujj ànd ak loolu mu woor juróom-ñeenti koor ki ñu jéggal ay bàkkaaram kay bu fekkee am na ko warta woor moom la ànd ak loolu woor na waa këram woor saxaaba yi woor mu dugal xeetul islam ne suumu li ru'yatihi woor leen su ngeen ko gisee kon koor faratal gu dëgër gu feddaliku gu sax ci lislaam goo xam ne caaxaan taxul nit ki bañ kaa def mbokk yi weeru koor naka lay saxe weeru koor mi ngi saxee ci ñaari mbir mooy ñu gis weer wi wala ñu matal Shaaban fanweeri fan
buñ nekkee ci weeru saabaan muy baraxlu wi ñu nekk ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañuy séentu ca ngoon nga bu jant bi sowee weer wi ndax am na ko gis buñ gisee weer wi dañuy woor bu fekkee gisuñu ko ñu matal saabaan fanweeri fan parce que weer ci lislaam du passé fanweer mënta nekk fanweer ak benn kon fanweer yi bu matee gisuñu bés ba ca tege ala kulli xaal weer benn fan lay doon te weer ba ca tege maanaam ramadan benn fan ci ramadan kenn du ci lekk kenn du ci naan waaye bésu koor la mbokk yi bu ñu xoolee li ñuy gis mooy gis weeru koor ñaari anam la mooy soit yow nga gis wala ñu gisal la parce que da ngay dégg ko naan moom daal jàkk rek te yow jàkk gi néew na yow nga def jàkk keneen moo naan jàkk waaye yow bëriwul looy def jàkk woor nga at yu bëri te gisoo yow keneen a gis kon jàkk gi mën naa nekk yow mën naa nekk keneen li koy firndeel moo Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma nee na gaa ñi séentu nañ raa annaasu al-hilaal fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa raaytuhu wa axbartuhu fa saama wa amara annaasu bis siyam nee na dañoo séentu woon weer bi jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn gisul weer yi man maa ko gis parce que damaa génnoon nekk ci àll bi guddee ñëw ma gis weer bi bi ma gisee weer bi ma ñëw wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ma ko waxee nee na yonente bi woor mu digle ñu woor xadis boobu tegtal la ci ne weeru koor pour ñu woor ko bu ko kenn nit gisee doy na bu dee nag woor yi il faut ñaari nit parce que woor moom pour nga ne nit ñi gis naa weer wi kenn su boobaa loola pour nit ñi woor sax day xaw a jafe waaye kenn nit su ñu woon ne ah man daa mel ni weer laa xaw a gis sax di nga gis ku wor yi moo tax ñu bëgg wor yi moom il faut ñaar nit ñu wóor te maandu mbokk yi kii gis weer wi nag ay bëtam daa war a neex ay bëtam daa war a leer day nekk koo xam ne gumbawul day nekk koo xam ne bëtam naqariwul doo koo xam ne su ne woon gis naa weer wi soo ko wooyee ba mu ñëw nga tàllal ko juróomi baaraam ñaata laa la tàllal mu ne ñeent wala ñaar soo ko woon bu ñëw nga tàllal ko billet li nga xam ne mooy billet 500 ne ko lii lan la mu ne 1000 francs kooku ku mënta gis li ne ci kanamam mënta gis weer woo xam ne ay milliards yi kilomètres la nekk ca kaw kon su waxee moom la gis waxul lu am kon na wér ne weer yi gis beneen bi dañ koy enquête ba mu wér ne weeru la gis parce que léeg-léeg am na biddéew bu dee ci kaw asamaan ñu koy wax zuhal biddéew boobu dafa xaw a niroog weer te léeg-léeg ñenn ñi dañ koy gis jàpp ne weer la kon na wér ne bët yi wér na pour gis weer na wér ne moom it weer la gis loolu daal na wér mbokk yi loolu da doon loo xam ne day doon lu wér mu bàyyi ci xel bu baax beneen bi mooy matal gi suñ matalee su boobaa ñu daal di nekk nag ñoo xam ne dañuy dugg ci koor gi koor kan la war mbokk yi ci lislaam koor mi ngi war julit ab yéeféer koor waru ko ab juif koor waru ko ab chrétien koor waru ko bokkaale kat bu mësta nekk ci benn diine koor waru ko ci ñooñu ñëpp baatu yéeféer bi boole na leen waaye dañoo rawante ci ay degré mbokk yi pour nga nekk koo xam ne da ngay woor foog nga dugg ci lislaam boo nekkee ci beneen diine ñëw naan da ngay woor da ngay xiif ak maral waaye wooroo parce que suñu borom dani wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin koo xam dafay jaamoo yàlla ci beneen diine bu dul lislaam ginnaaw bi lislaam wàccee lu mu def duñ ko nangu fii ci àdduna falan yuqbala minhu duñ ko nangul fii ci àdduna wa fil akhirati bu ñëwee alaxira min al khasirin dafay perte rek parce que comme amu fa woon dara day perte lu moo tax kon kii woor foog mu nekk ci lislaam kii woor foog mu nekk ci lislaam ñaareel bi foog mu nekk majeur xale bu ndaw woor waru ko ci lislaam mais su wooree nag dinañ ko bindal tuyaaba Anas nee na saxaaba yi dañ daal jël xale yi dafa leen comme genre ay li ñuy tuddee nunus jël njegenaay sol ci ay sagar takkal ko xale mu mel ne comme fowukaay ñu ànd ak ñoom fa ñuy liggéeyee xëy dem yóbbaale leen su ko defee di jàngal xale yi woor loolu occupé leen ci xiif gi ba ñibbi ngoon jotee ñu ñibbisi buñ ñëwee ñu jox leen ñu lekk ñu jox leen ñu naan te loolu lu am solo la léegoo la nga gis fi ay mag yu ñàkk jom duñu woor li ko waral mooy biñ nekkee xale kenn tàmmalu leen ko woon kon xale dañ ko ciy formé waaye nag woor waru ko su bàyyee koor gi kenn du ko bindal bàkkaar su wooree nag dañ ko bindal tiyaaba ba pare lu baax la parce que dañ ko ciy entraîné mbokk yi koor dañ koy waajal gis nga ni gaa ñu waajalee coupe du monde di ko waajalee coupe d'Afrique di ko waajalee ay élection politique buy ñëw ñu naan J moins nangam heure bi waroon naa fekk télé yi di bind naan J moins 12 wala J moins 13 heure bi waroon naa fekk ñu bind J moins 12 loolu moo jaatu woon ndax lan mooy dafa nekk loo xam ni tuutiwul événement bu rëy loo xam ne soo ko wooree ni ko yonent bi alayhi salaam waxee man saama ramadana imaanan wahtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi loo xam ne soo ko wooree dañ lay jégal say bàkkaar boo ko wooree teg ko ci ngëm yàlla ak yaakaar ci tuyaaba daf ko jaamu yàlla suñu borom bindal la ci tuyaaba tuyaaba goo xam ni bu rëy la yemu fa dalay jéggal bàkkaaru at mi passé mbokk yi loolu tuutiwul de événement bu rëy la moo tax borom bi mu ne wa illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi ba mu des koor man maa koy fayal sa bopp te yàlla àjjana lay faye
loo xam ne soo ko waree ñu fay la àjjana bokk loolu tuutiwul événement bu rëy la heure bi war naa fekk ñu def jour J mooy nangam moo jaadu woon ndax nekkul lu tuuti yu fi gën a ñàkk fay dañoo fiy jaar kenn du def jour J mooy nangam mais bii nag moom am na solo goo xam ni waroon def jour J temps loolu ci li mat a bàyyi xel la parce que day tax nit ñi yëg ne lii ñëw kat lu am solo la lii ñëw lu rëy la lii ñëw tuutiwul bokk na ci kii woor ala aqil mu nekk ko ànd ak xelam dof koor waru ko ki nga xam ne dafa naax koor waru ko ki amee problème xel koor waru ko parce que nit ki tax mu nekk mukallaf mooy am al aql ak tamyiz am xel mën a ràññee xam lu baax lu bon xam lu mu war a def ak lu mu war a def kañ la ko war a def ak nu mu ko war a defee bokk na ci ginnaaw bi mu nekkee loolu mooy mu nekk koo xam ne dafa wér feebarul feebar nag waxuñu yaram bu tàng wala bët yu xonq wala nopp yu métti wala góom ci tànk wala góom ci loxo nga ne doo woor day nekk koor feebar boo xam ni soo ko naree boole ko woor dana métti lu demee ni ulcère wala lu demee ni li nga xam ne mooy estomac wala nga pali wala nga grippe yooyu mënoo koo boole ko woor te dafa aajowoo traité wu ak naan garab saa su nekk kon dañ la koy jàppal ngànt beneen bi mooy feebar bi kon da lay tere mën a woor yow say bët wànneen nga ne damaa feebar du ma woor wala sa yaram tàng wala say bët xonq déedéet beneen mooy nga nekk koo xam ni da ngaa ne ci tukki kon da ngay wér doo feebar saxee beneen bi nga nekk muqiim doo nekk ci tukki da ngay nekk koo xam ne yaa ngi sa dëkk mais tukki bi nag mooy tukki boo xam ne vraiment soo ci nekkee doo mën a woor comme li nga xam ni mooy yenn façon tukki waaye tukki boo xam ni da ngay jógee fii war a dem Maroc 3 heures de temps nekk ci aisé lool première classe climatisation kooku taxul ñuy wax wala nga tukki jëm fii 80 kilomètres wala 60 kilomètres 4x4 bu neex gaaw dem léegi dikkaat léegi climatisé kooku koor gi méttiwul moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam même ba alquran waxee ni fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatum min ayamin uxar ku feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki na fay ci yeneen bés na jàpp ngant na jàpp idda ci yeneen bés yoo xam ne ca lay fay kon alquran dafa wax rek ku ne ci tukki wala mu feebar mais sunu dafa leeral mu façon tukki alayhi salaatu salaam anas nettali na ne ànd nañu ak yonent bi alayhi salaatu salaam am ñun ñu woor am ñoo xam ne wooruñu mu ne ñi woor ci ñun sikkaluñ wala ñuy ñaaw wala ñuy saboote ñi woor ñi woor sikkaluñ wala ñuy ñaawal ñi woorul sikkaluñ ci kenn mu ne te yonent bi alayhi salaatu salaam xamoon na ko te moom it sikkalul kenn ñu wane ne kon soo wooree te ci woor gi mën ngaa tukki ci soo tukkee te ci tukki mën ngaa woor kenn du la ko tere beneen bi mooy alayhi salaatu salaam li mu tere mooy koor goo xam ne nag soo wooree mën ngaa daanu xam wala nga feebar wala mu métti ci yow lool moo tax mu ni laysa min al birri as-siyaamu fi safar alayhi salaatu salaam dafa ñëw fekk ay nit ñoo xam ni dañoo saxaaba yi tiim benn waaye di ko ëpp di ko sotti ndox mu ne leen la xew ñu ne ko dafa woor mu ne laysa min al birri as-siyaamu fi safar bokkul ci mbaax nit ki di woor ci façon tukki bu mel nii boo xam ne ciy loo beneen bi mooy booy jigéen bu mu gis mbaax bu gisee mbaax kooram yàqu na mënta woor bu wasinee kooram yàqu na mënta woor loolu deret dafa arrêté waaye bu fekkee dafa ëmb su boobaa dañ koy jàppal ngànt bu fekkee boo dafay ragal su wooree loru dañ koy jàppal ngànt wala muy nàmpal mu ragal su wooree du am soow wala su wooree mën naa am soow it waaye mën naa sonn moom ci nàmp yi xale yi nàmp mën naa miir mën naa faible wala mu indi ko ay jafe-jafe sharia da koy may mu dog bu koor gi jàllee mu nekkoon dafay fay bokk na ci li ñu waxoon ci nit ki wér mooy mu bañ a ne màgget ba tële boo màggetee ba tële ba mënatoo woor ndax màgget koor gi da lay wàcc wala nga màgget ba naax koor gi daf lay wàcc kon loolu mooy yenn ci tomb yi nga xam ni mooy tomb bu njëkk bi incha allah dinañ jéem a ñëwaat ci kanam ci àggale li des ci li nga xam ne mooy tomb bi daal di koy tëj foofu wa hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad alhamdulillah mbokk yi bu fekkoon nag dañuy ñëw xool koor lan mooy dalilam ci alquran lan mooy dalilam ci sunna ak lan mooy tegtalam ci waxu borom xam-xam bu dee ci alquran suñu borom wax na ni fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu suratu baqara ay 185 ku teewe weer wi falyasumhu na ko woor ku ko teewe falyasumhu na ko woor kon ku ko teewe da ngay woor kooku ordre la digal la loolu mooy dalil bi dëgër ci alquran buy wane ne woor weeru koor dafa sax ndax li borom bi wax ni fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ku teewe weer wi na ko woor kooku ordre la impératif la kon kooku moom day woor fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu kooku dafay nekk koo xam ne dafay woor alayhi salaatu wassalaam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di wax ne buniyal islaamu ala xamsin l'islam tabax nañ ko ci juróomi mbir ñoo ko tabax ñoo ko téye ñoo ko fondé ba ci jiitu mooy wéetal yàlla nangu ne sunu borom mooy yàlla kenn du moom
kenn xamul li mu xam kenn mënul li mu mën kenn sañul li mu sañ kenn waruñu koo jaamu ku dul moom kenn moomu jaami ku dul moom moo fi indi ñëpp moo fi jële ñëpp moom borom bi subhanahu wa taala mooy rey mooy dundal lépp lu aju ci xeetu jaamu yàlla moom lañ ko war a defal ndax moom moo woñ li tax ñu war ko jaamu te ñi koy jaamu moo leen moom te jaamu gi ñu koy jaamu moom moo leen ko sant moom moo ko bëgg ñu defal ko ko kon loolu mooy shahadatu an la ilaha illa allah leneen lu ñu jaamu te du yàlla neen la du dëgg mu teg ci ne wa anna muhammadan rasulullah boole kook nag ne muhammad jaamu yàlla la waaye ginnaaw bi mu nekkee jaam yemul foofu boo nangu ne jaam rek la yaa chrétiens yi ak juif yi yéen yem parce que chrétiens yi nangu nañ ne yonent yàlla muhammad jaam la juif yi nangu nañ ne jaam la waaye lan lañ nanguwut mooy nanguwuñ ne yonent la te yonent bi foog nga nangu ñaari qul innama ana basharum mislukum nit laa comme yéen mooy jaam la yuuxa ilayya mooy yonent la dañ maa wax yi def ma yonent kon foog nga boole ñaari bul ko génne ci cadre jaam aussi comme ni ko ñeen defee naan yonent yàlla muhammad du jaamu yàlla wax ju yàqu la wala du nit di wax ju yàqu la wala moo tax yàlla sàkk jaam yi wax ju yàqu la wala mooy borom jaam yi wax borom jaam yi moom kenn la mooy rabbil alamin loolu ñu bàyyi ci xel kon xadis boobu mu teg ci mu ne wa iqaami salaa taxawal julli wa sawmi ramadana woor weeru koor wa itaa zaka wa hajjil bayt kon joxawal julli joxe azaka woor weeru koor ak aj néegu yàlla kon woor weeru koor ci ponk yi la bokk alimam ibnu qudama alimam ibnu abdul bar nako noone ibnu al munzir ci kitaabul ijma al imaamu nawawi al xaafis ibnu xajar al imaamu tibi ñii ma tudd ñëpp ak ibnu hazm toxal nañ jële ci borom xam-xam yëpp ñu ne borom xam-xam islam yi fi mas a jaar yëpp dëppoo nañ saxal ne li nga xam ne mooy koor farata la ci xeetu lislaam lu ci koo xam ne dafa am ngant loo xam ne du moo ko dogal boppam moo ko wutal boppam waaye sharia a ko jox ngant la sharia moo ko jox ngant la ngant yooyu nag mooy yi ma tuddoon mooy feebar almarat feebar wala almarat mooy magal feebar gi mooy li borom bi wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar ku feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki na ko fay ci yeneen wax na fa man kaana minkum maridan wax na wa man kaana maridan tamit aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar kon ku feebar ci yéen wala mu ne ci tukki na fay ci yeneen fan kon loolu mooy feebar gi wala tukki gi beneen bi mooy ki nga xam ne dafa magal ba mënta woor magal na ba faible parce que day mag day toll foo xam ne ci âge 80 ans 90 ans presque du mën a woor ci léeg-léeg day fekk xel maa ngi fi kooku day leele Anas ibnu Malik bi mu màggatee da daan leele moo tax imaamul Buxaari mu ne ci saxiixam mu ne wa amma cheikhul kabir ida lam yutiq alsiyaama faqad at'ama Anas baadama kabura aaman aw aamayni an kulli yawmin miskina mu ni Buxaari mu ni ku kanta ki nga xam ne dafa nekk mag te moom mënta woor mooy dafay leele parce que Anas ibn Malik da doon na leele bi magalee leele na ñaari at wala benn at bés bu nekk mu leel ab miskin loolu mi ngi ci saxiixul Buxaari ci kitaabu siyam bokk na ci ngant yi mooy li ma tuddoon mooy jigéen ju gis mbaax wala mu wasin yaa Aïcha ni mu ko waxee kunna nu'maru bi qadaa'i li nga xam ne mooy as-sawm wala nu'maru bi qadaa'i as-salaa daanañu digal ñuy fay koor waaye daawuñu fay julli ndax fay julli coono gi ci nekk juróomi fan boo ko toogee julli woo nga war a xëy di ko war koo fayaat ci juróomi fan loolu day nekk ñaar fukki julli ak juróom loolu day metti 25 julli 5 fois 5 25 lay jox 5 jours ci 5 périodes kon dafa metti bokk na ci jigéen juy nàmpal wala mu ëmb ni ma ko waxee woon sànq bokk na ci yi nga xam ne nag day yàqu koor ñu war koo xam mbokk yi mooy lekk te naan te yaa ko tey ndaxte li koy wane mooy suñu borom wax ji mu wax ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr summa atimmu siyaama ila al-layl na ngeen lekk na ngeen naan ba fajar gi ba ngeen mën a ràññee lëndamaay ga ak leeraay gi muy fajar gi xar na su ko defee ngeen arrêté ngeen matal koor gi ba nag guddi dugaat maanaam ba jant bi so kon li muy teg mooy bëccëg kenn du ci lekk te naan te yaa ko tey ku lekk te naan nag te moo ko tey loolu yàqul koor gi parce que alayhi salatu wasalaam wax na ni man nasiya wa saa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu allah wa saqaah xadis boobu muttafaqun alayhi la muy xadis Abu Hurayra mu ne ki lekk ci yéen wala mu naan te fàtte ne continuer kooram suñu borom moo ko lekkal moo ko naandal mbokk yi ñaata ci ay nit fii Sénégal ñoo yàq seen koor woor fàtte lekk daal di dog nga laaj ko lu tax nga dog mu ne man kat sama koor yàqu dama fàtte lekk déedéet koor dañuy jàng àtte yi mbokk yi dañ koy jàng bokk na ci di yàqu koor mooy sëy ci bëccëgu weeru koor képp ku sëy te dafa woor kooram yàqu na koor gi yàqu na benn ñaareel bi day tuub ñetteel bi day fay ñeenteel bi day kafaara gi mooy goral jaam wala woor
ñaari weer yu tegaloo wala mu leel juróom benn fukki miskin loolu li koy wane mooy xadis Abu Hurayra nee na dañoo toogoon ci yonent bi alayhi salatu wasalaam is jaahu rajulun fa qaala ya rasulullah halaktu fa qaal maalak mu ne yonent bi benn waay dikk ne yonent man alku na yonent ne ko lu xew qaala waqaatu ala imraati wa ana saa'im mu ne damaa jot ak sama soxna te damaa woroon fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam hal tajidu raqabatan ta'tiquha ndax am nga li nga xam ne mooy jaam boo mën a goreel qaala laa mu ne ko déedéet qaala hal tasdu an tasuma shahrayni mutatabi'ayni ndax attan ngaa woor ñaari weer qaala laa mu ne déedéet qaala hal tajidu it'ama sittina miskinan ndax mën ngaa goreel juróom benn fukki jaam qaala laa mu ne déedéet nee na fa makasa nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi toog tuuti fa baynama nahnu ala zalik utiya nabi bi araqin fihi tamr nee na ñu indi yonent bi alayhi salatu wasalam benn ndab boo xam ni nattukaay la boo xam ne dafa am tàndarma yonent bi alayhi salatu wasalam ne ana ki doon laajte ayna sa'il fa qaala ana mu ne man la qaala xuzha mu ne ko jël ko fa tasaddaq biha nga dem saraxe ko leele ko ndax bàkkaar bu wàcc la fa qaala rajul waaj ne ko ala afqara minni ya rasulallah yonent bi kan laa koy jox ndax dama koy jox ku mu gën a ñàkk fa wallahi ma baña laa batayha ahlu baytin afqara min ahli bayti géñ naa ci yàlla tund bi yëpp madina ba mu jeex amu fi kenn koo xam ni moom moo gën a ñàkk sama waa kër nee na fa daxika nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi alayhi salaam daal di reetaan hatta badat anyaabuhu ba ay bañu dëgëjam feeñ suma qaala at'imhu ahlak mu ne ko nanga ko leel sa njaboot moo tax ki nga xam ni dafa war a leele bu fekkee ne moom fii la toll mënul amul dara miskin faqir la su boobaa da koy wàcc waaye day tuub bàkkaar bi parce que yàlla du teg bakkan lu mënul kon loolu ku ko def ci bëccëgu weeru kon noonu lay def loolu mooy li nga xam ni moom mooy att bi bokk na ci mooy ki nga xam ni dafa def li ñuy tuddee istimna muy masturbation ku ko dee yàq kooram bu fekkee dafa nelaw gént am lu génn ci moom wala mu amee moom dafa amee feebar boo xam ne day jékki-jékki di génne te du nekkul loo xam ne sax dafay ànd ak am lu ko provoqué kooku kooram du yàqu parce que bokk génnul ci ixtiyaar ñetteel bi mooy ku wàccu te yaa ko tey sa koor yàqu na yonent bi alayhi salaam dafa wax ni man zara'ahu al-qay'u fa laysa alayhi qada wa man istaqa amdan falyaqdi képp koo xam ne koor da laa dominé mu ne bul fay waaye ku def lu tax ku def lu tax nga wàccu su boobaa da ngay fay lu demee ni nga xam ni lii xet bi su ma xeeñee damay wàccu nga dem xeeñtu ko kooku yaa ko tey te yow xamoon nga ne da ngay wàcc kooku yaa ko tey bokk na ci bokk yi mooy képp koo xam ne dafa yéene dog dem ba ci diggu koor gi mu am yéene naan man dama am yéene dog fas ko ci xolam kooku kooram da yàqu wala ki nga xam ne dafa génn ci l'islam dafa ridda dafa woor ba pare bi mu wooree mu dem ba ci digg bëccëg bi man daal mu ne man daal gëmatuma l'islam man daal damay génn ci l'islam wax ba pare dëggu ci nag ànd ak yéene ba pare mu nekk dëgg kooku koor kooku yàqu na bis bu tuubaatee ñëwaat ci l'islam bés boobu da koy fay borom dina wax ni la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takuna min xaasirin soo bokkaale yàlla sa jëf annulé na ba pare perte nga kon ki nga xam ne tubbi na génn ci l'islam day tàbbi ci bokkaale su ko defee kooku kooram dafay nekk loo xam dafay yàqu bokk na mbokk yi li ñu sopp ci wàllu koor mooy xëdd yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka hadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim dee leen xëdd barke ci nekk ñu bëri nag dañ yaakaar ni affaire u xëdd affaire fuqale laak bëgg lekk laak yooyu la alors que xëdd alayhi salaatu wa salaam daf ko digle parce que dafa am barke bokk na ci it mooy xëdd ci boppam dafa nekk loo xam ni dañ koo sopp nit ki yéexe ko bañ a lekk 2 heures du matin dem tëdd ba 3 heures du matin da ngay bàyyi ba fajar gi jege Zayd ibn Saabit nee na tasaxara ma'ana rasulullah sallallahu alayhi wasallam summa qumna ila as-salaa yonent bi de bokkoon nañ xëdd di jóg julli ji fa qultu Anas nee na ma ne ko kam kaana qadru ma baynahuma diggante julli gi ak xëdd bi ñaata woon qaala 50 aaya mu ne ko à peu près 50 aaya li mooy tolloog suratu Yaasin loolu boo ko jàngee ci jàngin waxuma bu gaaw lool waxuma bu yeex lool mais jàng bu nekk ci diggante bi dina nekk entre 5 minutes jëm 7 minutes loolu moo tax kon loolu day nekk loo xam ne lu baax la bokk na ci liñ bëgg mooy taajul fitr mooy gaaw a dog nag waxuñu nga dog te jant bi sowul mooy boo yëgee ne jant bi sona rek fu mu sowee fi saa si dogal bul ko yéexee alayhi salaatu salaam dafa wax ni ci xadis Sahl ibn Saad laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitra nit ñi duñ dañ di nekk ci lu baax di nekk ci yiw di nekk ci jàmm di nekk ci xéewalal yàlla yërmandeem ngëneelam mbaaxam fii ak ñu ngi gaaw a dog bokk na ci liñ bëgg mooy nit ki dog ci loo xam ne lu tooy tàndarma mu tool am na ci borom xam-xam yoo xam dañ ko ci charte waaye na am tàndarma rek bu fekkee amul tàndarma mu naan ndox ay guuxu ndox dogee ko Anas ibn Malik nee na maa kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabat qabla an yusalli
dana kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabat qabla an yusalli yonent bi alayhi salaam daan jëfandikoo tàndarma rutab avant muy julli ci fa in lam takun rutabat fa ala tamarat bu amul tàndarma bu tooy boobu mu tàndarma bu mu am rek fa in lam takun xasawaat bin ma su amul loolu lépp mu guux ay guuxu ndox mu guux ay guuxu ndox kon loolu ci la borom xam ñu ne bu amutoon lu mu lekk sax day yéene dog boo wooree ba heure dog jot nga xool amoo dara loo lekk wala nga nekk ci digg àll wala nga nekk foo xam ne amoo loo lekk amoo loo naan da ngay yéene dog ci sa xol boo yéene rek doy na sa koor jeex na bokk na ci teggin yi liñ bëgg mooy ki di ñaan jamono bi muy dog ndaxte yonent bi alayhi salaatu salaam ma wax ni salaasatun laa turaddu da'watuhum ñett ñi kenn du dàq seen ñaan as-saa'im hattaa yaftur ki woor ba keroog muy dog wala moom la aadil imaam bu maandu wala mazlum ak ki nga xam ne dañ koo tooñ bokk na ci bëri sopp liñ sopp bëri saraxe jàng alquran dogal ko woor yooyu yëpp ay jëf yu baax la ibnu abbas nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi bil xayr nee na yonent bi fa nekkoon koo xam ni dafa yéwee noonu lool moo gënoon a tabe ci nit ñi wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadan waaye weeru koor doon gën a tabe xiina yalqaahu jibril bu fekkoon jibril da koy dikkal ci la doon gën a tabe kon tabe googu bokk nañ ci bokk na liñ ci bëgg mooy salaatu an nawafil fi leyli wa tahajjud julli guddi yi naafile yi Aïcha nee na yonent bi alayhi salaam kaana ida daxala al ashru bu fukki fan yi duggoon shadda mizarahu day gën a laxasaayu wa ahyaa laylahu dundal ay guddeem wa ayqadu ahlahu yee li nga xam ni mooy waa ay waa këram xadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim bokk na ci liñ ci bëgg mooy umra ci alayhi salaatu salaam dafa ne umratun fi ramadan taadilu hajja umra ci weeru koor dafa mel ni ko aji Màkka ci ay tuyaaba bokk na ci mooy teggi ni mooy bu fekkee nit ki dafa woor am ku koy songu xuloo wala xeex wala saaga ndax wax ne inni mru'un saa'im man de damaa woor ndaxte dafa wax ne moom alayhi salaatu salaam ida kaana yawma sawmi ahadikum kenn ci yéen bés bi mu woor falaa yarfus wala yasqab bu mu ci kaf bu mu ci caaxaan bu mu ci fo fa in sabaha bu ko kenn saagawee wala xuloog moom aw xaatala wala mu xuloog moom bu nga xeex moom fal yaqul inni mru'un na ko wax ne man damaa woor na ko wax ni damaa woor bokk na ci yi nga xam ne nag dañ koo sib ci weeru koor mooy di ëppal ci gàllaxndiku yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon saxaabi bi ne ko wa baalig fil istinshaq na nga matal sa gàllaxndiku illaa an takuna sa ay wala dangaa woor dañuy bañ am lu jàll bokk na ci mooy foon jigéen yàqul koor nag waaye am na fu muy àgg dañ koy sib parce que mën naa tax nit ki dootu maîtriser boppam ya Aysa daana wax ne yonent bi de daana woor foon soxnaam waaye moom da caa tag moom Aysa mu ne wa kaana amlakukum li arabihi yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen gën a maîtriser boppam xadis bu mu ngi ci Buxaari Muslim maîtriser boppam na mooy ci loolu bokk na ci liñ sib mooy di ñam aw ñam te amoo ci aajo bu dee jigéen ji togg may nañ ko kooku dara nekk comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu anhu waxee woon mbokk yi kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi fës yi nga xam ne nit ki war na koo xam bokk na ci nag li nga xam ni du yàqu koor mooy diw sa yaram wala diw sa bopp wala parfum wu yooyu yàqul koor wala wana tuflit wala di jëfandikoo pompe asthmatique te ñu bëri tey dañ ciy sonn yi Sénégal ku woor du woor weeru koor ba mu jeex doo parfum weeru koor ba mu jeex doo diw soo ko waxee mu ne damaa dégg day yàq koor te déet lépp lu yàq koor am na dalil kon ñu ngi yemande fii di delluwaat di nuyu mbokk yëpp soxna Xujja ak Pape Mor hada wa sallallahu wa sallam baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh